ثم بها أقام حتى احتضر فيها فكانت أشرف البقاع. أما ضريحه فبالإجماع ومدة اللبث بها في العدة 10 سنين يا لها من مدة. mbokk yi bi ngeen fàttalikoo teewluwaat li ñu waxoon ci dars démb bi jàll ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañ fi mu jaar ba agsi ci Gaaru Sawr mook Abu Bakrin radiyallahu anhu rek nekkoon fa. gannaaw bi nag mu wax naa ne làq fa nañ fa ñetti fan soog a génn nag dem Madina ànd ak Abdullahi ibnu Urayqit mi nga xam ne moo leen doon wan yoon wi te bii nii fekk na yéefar la woon duggutoon ci diine ji waaye nag dañ koo fayoon rek mu leen di wan yoon wi. Amir ibnu Fuhayra te itam mawla Abi Bakar la woon moom moo leen daan liggéeyal di leen andil meew mi ñuy jëfandikoo ak yooyu. léegi nag ci lañ daal di génn ànd ak Abdullah ibnu Urayqit mi leen di wan yoon wi mu jëm Madina. ci yoon wi nag fekk mooy gannaaw bi mu jógee Gaaru Sawr ba jëm Madina fekk boobu Quraysh waxoon nañ ne képp ku ko andi moo xam muy dund wala mu faatu la dana la jox téeméeri gëléem. ci la way xemmeem yi ñi nga xam ne dañuy xemmeem rek jugoon nag jàpp ne am nañ téeméeri gëléem ba noppi. li ci gën a siiw mooy qissab Suraaqatu moomu te danañ ci dikk insha allahu taala ci mujisaat yi waxoon naa ko ci darsu dem bi naawam bi dana ko andi wa idraa Suraaqatul halaka bi kastaxaasa fa naja hunaka danañ ci dikk insha allah. romb na itam ci yoon wi Ummu Ma'bad moom it danañ ci dikk insha allahu taala. naawam bi dana ko andi insha allahu taala ci mujisaat yi danañ ci dikk. wa hakada noonu la continuer ba agsi Quba. ba mu ñëwee Quba la njëkk a wàcc. Quba ci Madina la bokk waaye bu doon jamono ji li ma koy mën a nuree dama naan xeetu banlieue la woon maanaam mooy xeetu quartier booy njëkk a jot soog a dugg nag ci biir dëkk ba mooy sancaan daal wala nga ne sancaan rek waaw. Quba noonu la meloon ci Madina fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a wàcc ba nga fa wàcc nag bisub altine waaw ci li gën a wér. léegi fa la nekk altine talaata àllarba alxamis ba ca àjjuma ji nag ci la soog a jug nag pour dem biir Madina. dañuy wax ne bi muy dem ci yoon wi la ko jullik àjjuma fekk mu jullee àjjuma ci yoon wi nga xam ne loolu mooy àjjuma jim njëkk a taxawal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina. waaye waxoon naa la ne li gën a wér mooy Mus'ab ibnu Umayr moom moo njëkk a julli àjjuma boobu fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógeegul Makka ñëw Madina ndax moom Mus'ab ak ñooñu ñoo ko fa jiitu woon loo tax ñoom ñoo njëkk a julli foofu àjjuma. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àjjuma ji nag mooy jim njëkk a julli moom mooy bi mu jógee Quba di dem Madina mu dab ko ci yoon wi waaw. wa hakada nga xam ne kon li gën a wér mooy àjjuma ci la dugg Madina biir Madina kon waaye nag lu bokk ci Madina moom ma nga fa dugg bisub altine muy Quba. wa hakada ba muy agsi nag macha allah ñëpp di ko gàttandu xale yeeg ñëpp génn di wayantu talaa al badru alayna min thaniyati alwadaa'i wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa'i ayuha almab'uusu fiina ji'ta bil amri almutaa'i. waaw maanaam weer wi de fenk na ñëw na ci ñun tukkee ci tund yi ñuy tuddee wadaa min saniyaatil wadaa ñun war nañu ñuy sant yàlla fii ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi dund moom mi nga xam ne moo ñuy woo jëme ñu ko yàlla. yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam yow mi nga xam ne yow la yàlla yónni ci ñun xamal ne li nga andi de mbir la moo xamee ne ñun xalsat nañ koo topp. ndeysaan di wayantu loolu talaa al badru alayna min thaniyati alwadaa'i wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa'i ayuha almab'uusu fiina ji'ta bil amri almutaa'i wa hakada noonu rek
bi mu agsee Madina itam tabarkàlla ñëpp gàttandu ko kenn ku ci nekk di wax ne man lay dalal kenn ku ci nekk naan man la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dëkkal waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa naan gileemam daal fii la koy wàcce ci man waaye moom dafa ñëw rek daal di wàcc ci gileem gi dañ ne gileem gi bu ko kenn goorloo fenn bàyyi leen ko rek yàlla digal na ko fa mu war a goor fu mu goor rek foofa mooy nekk sama dëkkuwaay da'uha fa innaha ma'mura dañ koo digal nañ ko fi mu war a wàcc ndeysaan gileem gi ci lay wër di wër bu wëree ba njàppande taxaw fi mu demaat ñëw ba ci ñaari pàkk yoo xamee ne ay jirim a ko moomoon jirim yoo xamee ne ñi ngi woon ci loxol la sayduna abu ayub al ansari radiallahu anhu mu góor foofa mu góor ca pàkk yooya léegi nag ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jënd daal ne kon fii mooy sama dëkkuwaay daal di koy jënd daal di jënd ñaari bërëb yooya waaw léegi noonu la demee nga xam ne foofa moo mujj nekk dëkkuwaayam gannaaw bi ba mu ñëwee Madina ci fa la tabax jàkka ji sax la njëkk a tàmbali ba defar jàkka ji ba noppi soo ko tàmbalee tabax ay néegam teg ci néegam moom teg ci néegi soxna yi waaw nga xam ne noonu sëñ bu mag bi daan def radiallahu anhu nga xam ne fu mu sanc rek jàkka la fay njëkk a xalaat soog a xalaat kër loolu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee noonu la daan def noonu la def bi mu sancee Madina jàkka ji la njëkk a tàmbali ba noppi soog a jublu nag ci ay néegam ak néegi soxna yi ndeysaan ci gàttal daal lii mooy xisab gàddaay yi ba mu ñëwee Madina nag macha allah fi la bunt yu ubbi ko fi la fondement we état islamique waaw dawla islamique yi daal foofu la taxawee fi la lislaam dëgëre xare boo dégg rek ci diggante bii la bi mu ñëwee Madina la waaye ba mu nekkee Màkka moom musta xare ba noppi itam jamono bii muy gàddaay boobu jullit ñi ci gàttal buñ baree ba bari matuñ junni ay juróom benni téeméer xeet yooyu la buñ baree ba bari gisuma kenn ku wax seen lim ci jamono yii waaye nag ci bi mu fiy jóge maanaam laataa mu fiy jóge muy bi muy génn àddina ëpp nañ téeméeri junni nga xam ne ci diiru fukki at yokk na fi ci mbooloom jullit ñi lu ëpp téeméeri junni nit waaw tey téeméeri junneeg fanweer téeméeri junneeg ñeent fukk yokk nañ ko fi gën jaa néew nag laa wax ci nattale rek loolu ku nekk xam ne ne kimtaanu suñ borom dëgg la waaw Madina googu nga xam ne fa la gàddaay nekk fa fukki at yi desoon ci ak dundam ndax waxoon nañ la démb ne la bi muy gàddaay juróom fukki at ak ñett la am ba mu fa nekkee fukki at rek am juróom benn fukki at ak ñett ci la génn àddina dégg nga ba mu génnee àddina ñu denc ko fa loolu yokk Madina ak tedd nga ba nga xamee ne Màkka doonte siiwoon na ne moo gënoon tedd ci dëkk yi waaye dafa mel ne Madina dafa mujj nangu loolu ci moom waaw ndax Màkka ku nekk xam na ne ak tedd nga am mi ngi ko jëlee ci Kaaba gi te laa shakk ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd Kaaba gi ak teddam sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee kon Madina moo gën Màkka ci li gën a wér loolu mooy mazhabu Malik waaye nag Shafii ak borom xam yu baree bari yu dëkkoon boori Màkka ñoom dañuy gën a wéral ne Màkka moo gën waaye nag li gën a wér mooy Madina moo gën loolu mooy li gën a wér waaw ñu bari nag dañuy sukkandiku ci xadis boo xam ne boo ko seetloo yow boo ñëwee gis xadis bi rek da ngay jàpp ne noonu la demee da ngay jàpp ne Màkka moo gën Madina muy xadis bi naan xadis boo xam lañ cay déggee rek mooy jullee ci jumaay Màkka moo gën a jumaay Madina téeméeri julli waaw moo ko gën ci téeméeri julli dégg naa nag ak Cheikh Mouhamad al Hasan Wuld Dadaw xafidahu llahu taala yàlla ko suñ borom gën a wattu te gën koo dëgëral te gën a jariñ lislaam gën ñoo jariñ ci xam-xamam
dégg naa ci moom mu wax ne loolu noonu du tegtale ak gënal ndax jaamu da ngay gis jaamu yàlla goo xamee ne mën naa ëpp tuyaaba lii maanaam ful am fii ba noppi jëmmu ja gënut waaw ci laa sakk ci ne am na sarax yoo xam ne li nga ciy am tuyaaba mooy ëpp fuuf li ngay am ci sa ñaar rakkay suba yi loolu moom yaakaar naa kenn du ci wuuteeg man nit dana jaaxle nga sarax ko lum lekk am ci tuyaaba loo xamee ne moo ëpp fuuf tuyaabay julli sa ñaar rakkay suba yi te sikk sàkk amut ci ne julli ñaar rakkay suba moo gën ndax julli ñaar rakkay suba farata la te sarax moom coobarewu la te farata moo gën coobarewu Mouhamadou Hassan Wade loolu la jubloo leeral maanaam ëpp tuyaaba ci ak wet du tekki ne yaa ko gën ci lépp loolu la jubloo leeral donte xadis boobu wér na mi ngi ci as-saxiixayn loolu kese doyut pour ñu xam ne Màkka moo gën Madina déedéet li gën a wér mooy Madina moo gën Màkka ndax benn moo gën a dëppoog xadis bi wax ne suñ borom ñoom dañ maa génne ci dëkk bi ma gënoon a bëgg man kon yàlla nga ma dëkkal ci dëkk bi nga gën a bëgg yow te ku nekk xam ne ne yàlla fa gën rek lay gën a bëgg waaw loolu mooy cosaan daal ñaare la gën la gën moom la yàlla di gën a bëgg kon sallallahu alayhi wa sallam bu ne nag ma dëkkal ci dëkk bi nga gën a bëgg kon dañuy xam ne kon mooy dëkk bi gën te mooy Madina muy benn loolu dalil la ñaaral ba itam lenn lu nekk day tedd ci kem la ko teral Makka mi ngi tedd ci Kaaba gi waaye Madina mi ngi tedd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën Kaaba gi nga xam ne moo teddal Makka kon kay Madina mooy gën Makka mi nga xamee ne ci Kaaba gi la tedd ndax mu Madina ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tedd wa hakaza ndax dund na fa lu yàgg ba noppi ñaar ba itam Makka bokk na ci li ko teral Ibrahim yonent bi sax leeral na ko ci ab xadis daal di wax ne comme ni Ibrahim aare woon Makka te ñaanal ko man noonu laa aare Madina te ñaanal ko waaw daal di wax ne ku man ci yéen mu faatoo Madina na ko def ndax man damay ràmm ñi nga xamee ne ñoo faatoo fii ci Madina loolu ci xadis bu wér la itam te loolu dootul ci Makka loolu lépp day tegtale ne Madina moo gën Makka waaw tax mu ne summa aqaama topp mu sax moom sallallahu alayhi wa sallam bihaa ci Madina xatta xtudira bañ teewal ab digam fiihaa ci Madina fa nga xam ne fa la génne àddina fa kaanat ci loolu la nekkee ashrafal biqaa'i fa la génne àddina ñu denc ko fa nga xam ne jëmmam ju tedd ja fa la nekk loolu sëñ bi amul dara lu tolloog moom fa kaanat looloo tax mu nekk ashrafal biqaa'i di gën jaa tedd ci pàkk yi nag ala al itlaaq amma darixuhu ndaal barabam ba suuf soosu nga xamee ne moo tàppe ya xam yu tedd ya ak jëmmam ju tedd ja sallallahu alayhi wa sallam fa bil ijmaa'i loolu moom wuute amu ci dëppoo nañ ci ne moo gën ijmaa gi nag moom mel na ne ànduñ ci waaye bu dul ijmaa itam mooy li gën a wér ne suuf soosu nga xam ne moo tàppe jëmmam ju tedd ja xilaaf bi lu doyee dee la ba xam moo ko aras ak suufus biir Kaaba ga lu ci gën dëppoo nañ ci ne suuf soosu tàppe ay yaxam moom moo gën fudul aras ak fudul suuf sa nekk ci biir Kaaba ga loolu moom laa xilaafa fii muy yeneen suuf yi des yëpp bu fekkee suuf si nag moo am xilaaf waaye li wér mooy jëmmi suuf soosu moo leen gën moo gën aras moo gën jëmmi kii ba jëmmi suuf soosu nekk ci biir Kaaba gi loolu mooy li gën a wér dégg nga léegi nag moom dafa intibaatu xilaaf boobu tax mu daan ne suuf sa tàppe ay yaxam sallallahu alayhi wa sallam moom ijmaa am na ci ne moo gën ci mboolem pàkk yi ba ci arsh sax ci li gën a wér umuddatul lubsi diirub sax ga bihaa ci Madina fi li adda ci limba ashru sinina fukki at la yaa lahaa cëy la ko ñeel
min mudda ci ab diir nee na sallallahu alayhi wa sallam diir bi mu nekk Madina mi ngi toll ci fukki at ci la def li muy def lépp muy diir bu am solo boo xamee ne ku bëgg a xam dëgg-dëgg ni mu demee na ngay bàyyi xel dars yi ñu war a def insha allahu taala ci téere boobu di nawmul gazawaat nga xam ne Badawi moo ko def nga xam ne xare yi ak mboolem xew-xew yi am ci diggante boobu andi na ko ci kadalika xawaadisu sinin insha allahu taala bëgg nañ téere bi ñuy enregistré muy Quratul Awsaar bu ñu ci noppee bëgg nañ cee teg xawaadisu sinin bu ñu noppee jàll ci gazawaat boobu ñaari téere yooyu ku ko jàng da nga gën a xam xew-xew yi am ci diggante fukki at yi muy diir bu am solo nag ci lislaam boo xamee ne xam ko dana gën a tax nga xam yow sa diine ji dana tax nga gën a fonk sa diine ji gën koo jàpp ak sa fukki loxo ndax loo tax naawun bi wax ne yaa lahaa min mudda ndax diir la boo xam ne xew-xew bu nekk xew na ci xew-xew bu nekk xew na ci waaw te li ci yéemi mooy xew-xew yi am ci diggante bii daanaka dara rëccu ci lépp lañ nettali xam nga xew-xew yi jiitu moom lu ci ëpp nettali wuñ ko ndax boobu jullit ñi bari wuñ woon noonu waaye lii nag moom daanaka lépp lañ nettali waaw kay